moo la amal problème ca France Njaay ndaw si dafa jaaxle doomu ndeyam moo ne Italie ak jëkkëram toog ba mu neex ko mu gàddu ay doomam ñëw France am fay problème woo ndaw si di waaj a wax ni ko pour mu jàppale ko ndaw si jàppale ko bindal ko kayit ba mu fexe ba mu mel ni këram la dëkk daal mais mu luye fenn mais ndaw si daf ko bëgg a ñëw daf maanaam affaire mbokk la dafa bëgg a ñëw dëkk kër ndaw si ni ko loolu mënul nekk man jëkkëru tubaab laa yor te xamul loolu affaire yooyu mu commencé di ko teg pression ba di ko xonjom di ko saafara di ko def ay affaire jël ay dàll di ko teg buntu këram déglul fu xam bi jox ñu. man léegi ma def 18 ans France en tant que jëkkër am ay doom toog jàpp yor sama liggéey di liggéey. am koo xamante ne suñu ñaar yaay ñoo bokk ndey ak baay moom mu jugee Italie bi mu jugee Italie ñëw France ak ñaari doomam chaque jour ma daan woo di ma woo du ma ko. mu envoyé ma message daal ni ma waaw ndax mën naa ko rappeler parce que dafa nekk ci ay problème dooy ma rappelé ko mu ma waaw que bi mu ñëwee France ba tey dafa nekk ci ay problème parce que frère jëkkëram bi ko hébergé woon dëkk ko génne ak ay doomam mu luwee nekk ci banlieue parisienne bi léegi nag daal ne ma est-ce que mën naa ko dimbali pour mu am adresse fii biir Paris ma ne ko loolu de mën naa la ko defal sans problème mais ma ne ko man mun mën a héberger sama kër parce que dama yor jëkkër sama jëkkër nit ku weex la xamul bokk te dama yor njaboot aw ma place ñu ma loolu kay amul benn problème man comprendre naa ko ma ne ko d'accord ma defaral ko papier dans la journée scanner ko yónnee ko par mail en 48 heures mu am adresse Paris comme si c'était sama kër la dëkk mais dëkku fi pour rek ñu mën ko dimbali ma toog pendant une semaine texto yi mi ngi fi mu envoyé ma message daat ne ma waaw fan yi yëpp maa ngi lay woo ma bu fekkee bëggoo ma dimbali nga wax ma dugg na fii génn na yow li nga ma laajoon yëpp jox naa la ko c'est pas parce que bëggatuma la dimbali mais damay nekk ci sama ay activité donc yenn jot yi du ma ko am léegi mu ni ma d'accord ndooy sama biir metti fi mu woowaat ma man ko man de sama biir day metti ça fait 1 an ma koy traîner bëgg naa sax dem Sénégal faji ko mu daal ne ma loolu de moom boo ko mënoon def bu bëggee ma ñëw toog xaar la sa kër amul benn problème man ni ko d'accord ma waxtaan ci sama jëkkër yow waru fi dem Sénégal parce que ñun lu ñu mës a def on l'a fait en famille donc mënuma comprendre nga naan da ngay dem Sénégal di faju juy alors que sa biir bi ça fait 1 an muy metti bàyyi ba mois d'août bi ñu àndandoo dem en famille looy def nga def ko ma ne ko d'accord léegi ma rappelé sama cousine bi ma lay wax ni ne ko man de dematuma Sénégal parce que sama jëkkër d'accordul mu ne ma waaw sa jëkkër comprendre suñu réalité africaine il faut nga dem ma ne ko man sax ci sama bopp man maa bëggatu la dem man moom Sénégal ça fait 11 ans teguma fa tànk donc du heure bii laay xëy rek ne damay dem Sénégal de toute façon sama jëkkër d'accordul ñu bàyyi le lendemain mu rappelé ma doo dem Sénégal ma ne ko dew ma Sénégal waaye ndax li jàmm la doo ma bàyyi waxu Sénégal ñu toogaat 2 jours dooy mu woowaat ma waaw yoonu Sénégal bi man ko ma ne ko bàyyi ma parce que yow waxoon naa la ne mënuma la héberger bu fekkee loolu ngay ut ba tax nga topp ma naan ma demal Sénégal mu ne man ko may ma sama jàmm te léegi nag ma bàyyi ndooy daal ma toog assistance sociale yi woo ma biñ ma woowee daf ne ma bii madame nee na ñu ngi nii toog nee na que yow da nga ko génne sa kër te musuma ko héberger këyit rek laa ko defaral da nga ko génne sa kër alors que amuloo droit di ko génne hiver bi jot na fii waroo fi génne nit jusqu'au mois de mars mais expliqué leen yëpp affaire bi ni mu demee léegi ñooñu rappelé ko mu ëlbati ko daat ne day fen que ma damay fen waxuma dëgg indi ma problème yoo xamante ne dooy xaw ma fan laa koy waxee ñu dee détawaay mu jël dallu càmmoñ teg ko sama buntu kër dallu càmmoñ photo yaa ngeeg man nag yëpp pour di ma jéem a def affaire maraboutage pour ma feebar tout ça iñaan parce que moo nekk na ci ay situations yu difficile donc man obligatoirement dama war a nekk ci ay situations yu difficile defuma ko waxuma ko déjà moom magee na ma 7 ans xawma 8 ans defuma ko waxuma ko suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay di ko dimbali rek mu ëlbatiku di ma créer ay problème pour man bëgg ma torox France parce que gis nga ñii gën a nekk sa noonu mooy ñi nga xamante ne ñoo bokk ak yow dañuy ñëw fekk la nga toog xamuñu naka nga def ba yegsi fi nga yegsi ndax France ku ko xam ne metti na man dama fi galéré avant may am liggéey bu stable avant may am kër gu baax avant may am famille bu stable ñëw nga jógee Italie gee rek mais kii tey li moo am par force dama koy nangu dama koy génne këram ñëw dëkk fa man ak sama ñaari doom bu ma fa dëkkee ba mu dem man ma dem ma woo sama jëkkër ci nekk Italie ñëw dëkk ak moom avant loolu daf ma topp bi ma ko nee léegi dama bëgg nga bàyyi ma mu ni ma léegi waaw avant loolu il faut mu indil ma kaamil sama kër parce que daf ma laajoon na am naa kaamil ma ni ko awma kaamil de toute façon kaamil boo ko am mooy te mënoo koo lire aussi ça ne sert à rien ma ni ko non c'est bon mu insister ma ni ko kaamil bi doy na ndax lii jàmm la man ndooy ba
ma juddoo ba fi may waxee jaw lii moo ko gis koo xamante ne seen ñaari yaay ñoo bokk ndey baay yow nga def à Italie presque 17 ans jékki-jékki bàyyi fa sa jëkkër ànd ak sa ay ñaari doom ñëw di galérer France nit ki dimbali la nga ne nit kooku nag dimbal gi mu la dimbali doyul li mu yor moom ngay jël par force ni da ngay def affaire mystique ne pas. en tout cas mu ngi wax lu am nag mu ngi wax lu am tey jii koo fi mënti doon am na fooy toll say mbokk am na ci ñoo xam ne duñ ko supporter te duñu lijjanti fi nga jaar am na ci ñoo xam ne seen mbokk lijjanti wuñu woon avant ñooy kan tey nga am dara moom loolu mu wax noonu peut-être dina am ci réew mi. wax na lu garaaw. xam nga lu may nawee doomu aadama. fulla. soo ma laajee lu ma mën dama lay jox. su ma ko mënul ne la joxuma la. na sama der yàqu. ba mel ne dëru bëy bu yegg ci uude. sama nekku ci. gis nga nit ki boo sincère. da ngay noppalu. loo mën ne mën naa ko loo mënul ne mënu ko ndaw si munta faj munta fat mbokkam moomu. na ko ne mënuma laa fat mu jeex. c'est aussi simple que ça mënu ko fat. na ko libéré mais waaj ndaw si na am xel. li gàtt xel weesuwul ñëw di wéeru ci kaw nit. Fall tegal sama yii. Fall dañoo may temps ñun. buñ fi débordé ngeen ñoo réunion. waaw ba pare bu ñu ñëw ngeen ñu déranger. waaw vraiment Aïcha Ndiaye. waxta demee noonu. Aïcha Ndiaye fi nga nekkoon fi nga nekkoon baax na non non Ndiaye li nga wax am na xam nga Sénégal ñun Sénégalais dafa doon affaire dañuy li may faral di wax dañuy mën a seetaan. tey jii mbokk yëpp dañuy daal di sikki kii wax. dañ koy sikki de waaw mbokkam dafa ñëw mu koy daw mu koy bañ a fat patité pa mais ndaw si dafa am jëkkëru nasaraan la yor te yan jëkkëru nasaraan yi mënuñoo fat kenn ñoom sax xamuñu lool papa yaay doom lañ xam. mais gàtt xel sax weesuwul wéeru ci nit. voilà te bëggu laa mën jëkkëru ndaw sax. oui ma sa jëkkër nga Italie sa jëkkër moom du yàcc di loo xool nga nekk biir France te lambar yi loolu mooy la. doy na waar oui ma Ndeye Faly Boy carte d'identité mi ngi fi. Assane Mayouga Diallo carte d'identité mi ngi fi. Binta Ibrahima Kane carte d'identité mi ngi fi. kii ab Ivoirienne la mi ngi tudd Marcel Awa José Sey. pièce d'identité mi ngi fi. permis de conduire Maguette Niang. góor la nag mi ngi fi. permis de conduire bu Mame Fatou Diaw. mi ngi fi. carte d'identité guinéenne bu waa jii di Mamadou Bassirou Boubacar Camara mi ngi fi. beneen permis de conduire bu Abibou di Cardosi. mi ngi fi. kii nee na bi Ndiaye di naan ñi dëkk wetu kër Macky Sall foofu am na sécurité totale nee na Ndiaye juum na foofu insécurité gu tara fa am agresseurs yi foofu la ñu ëppee. pas parler de sécurité. ki waxul sécurité ci mbarit la wax. ci mbarit la Ndiaye wax. merci beaucoup nañu dem moo xool li nga xam moom mooy allo présidence Aïcha. non non Ndiaye li nga wax am na xam nga Sénégal ñun Sénégalais dafa doon affaire dañuy li may faral di wax dañuy mën a seetaan. tey jii mbokk yëpp dañuy daal di sikki kii wax. dañ koy sikki de waaw mbokkam dafa ñëw mu koy daw mu koy bañ a fat patité pa mais ndaw si dafa am jëkkëru nasaraan la yor te yan jëkkëru nasaraan yi mënuñoo fat kenn ñoom sax xamuñu lool papa yaay doom lañ xam. mais gàtt xel sax weesuwul wéeru ci nit. voilà te bëggu laa mën jëkkëru ndaw sax. oui ma sa jëkkër nga Italie sa jëkkër moom du yàcc di loo xool nga nekk biir France te lambar yi loolu mooy la. doy na waar oui ma Ndeye Faly Boy carte d'identité mi ngi fi. Assane Mayouga Diallo carte d'identité mi ngi fi. Binta Ibrahima Kane carte d'identité mi ngi fi. kii ab Ivoirienne la mi ngi tudd Marcel Awa José Sey. pièce d'identité mi ngi fi. permis de conduire Maguette Niang. góor la nag mi ngi fi. permis de conduire bu Mame Fatou Diaw. mi ngi fi. carte d'identité guinéenne bu waa jii di Mamadou Bassirou Boubacar Camara mi ngi fi. beneen permis de conduire bu Abibou di Cardosi. mi ngi fi. kii nee na bi Ndiaye di naan ñi dëkk wetu kër Macky Sall foofu am na sécurité totale nee na Ndiaye juum na foofu insécurité gu tara fa am agresseurs yi foofu la ñu ëppee. pas parler de sécurité. ki waxul sécurité ci mbarit la wax. ci mbarit la Ndiaye wax. merci beaucoup nañu dem moo xool li nga xam moom mooy allo présidence Aïcha.